أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ak gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax fu mën a nekk rek moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di la fàttali yow mi seetaan bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu tey nag dañ leen bu fas yéene indil benn secret boo xam ne bu ama am solo la secret boo xam ne xaatimu Suleymaan la bu am aaya alquran yun ko wërale ak ñaari saar secret bii nag mi ngi dox ci wàllu rab képp koo xam ne da nga am lii ñuy wax rab mu sonal la lool boo teewlee secret bi bu baax a baax nii ñu koy def rek insha allahu rabbi suñu borom dina la tàggale ak rab woowu koo xam ne lu mel ne rab mooy li ñuy wax jinne ñoom nag bari na ay manifestation yu muy def ci nit bokk na ci dina la tee am soxna di nga toll ci am soxna doo ko am muy la xeetal ngay foowe sa bopp di toog di fo ci say awra loolu rab bokk na ci ay màndargaam bokk na ci màndarga yi nga xamante ni nit ki mën naa xam ne dafay amee rab mooy di toog di mer te kenn du ko def dara di énervé te kenn du ko def dara bokk na ci màndarga yi di yaakaar dara heure bu yaakaaree dara ba jàpp ne lii jot na ci rek te ji bu tëddoon bu géntee loola mbir moom dootu ci jotati da koy ñàkk ak yeneen màndarga yu bare yoo xam ne mën nañ kaa wax am na ci lenn ci nit ñi sax ñoo xam ne rab dina leen dikk dinañ dem ba nekk mag di tuur ndox ci seen lal yi nii tëdd maanaam di saw lal am na ci ñoo xamante ni seeni rab àgg na ci ba mën nañoo am soxna waaye fi mu ne rab bi du leen xeertal ci soxna si da leen di xeertal ñu génn di seetaan ay vidéo di ci fo ba mën a yëg seen bopp loolu lépp rab da koy def muy loo xam ne daal képp koo xamante ni am nga ko jéem kaa faj mu deñ mooy li am solo ndax lim mën a gàllankoor ci doomu aadama bari na lool moom rab moo tax tey jii nag ñu indil leen xaatimu Suleymaan bu ama am solo bii nga xam ne képp koo xam ne teewlu nga vidéo bi bu baax a baax te defe ko nii ñu koy waxee rek incha allah rabbi suñu borom mën na la tàggale ak rab boobu nga yor te mu lay yàqal incha allah xanaa di defati ab fàttali bu néew ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné go ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom ni ma koy waxe rek nu mu gën a yaatu rek ci la gëne xanaa di la fàttali yow mi bëgg a def la listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk boo ñu contacté ci numéro bi rek 77 684 28 28 incha allah rabi des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah yow mi soxla ay ñaan lépp lu aju ci wàllu ñaan dañu ciy yëngu boo ñu contacté rek incha allah rabi des na la defal ay ñaan bu soobee yàlla yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi groupe bi day ñaari groupe benn groupe bi mën nga ci dugg ci lien bi nekk ci youtube bi beneen groupe bi nga xam ne dañ fiy joxe ay secret nag pour kenn dugg ci am na ay condition yu lay tegal képp koo xamante ni bëgg nga ci dugg rek mën nga ñu contacter incha allah rabbi di wax ne mboole vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko ci youtube bi yëpp rek koo xam ne am na lu desee leer ci yow rek mën nga bind sa laaj ci commentaire yi incha allah rabbi des na la ci indil ay tontu kon ñu dikk ak yéen ci secret xaatimu Suleymaan bi leeral leen ko waa xaatimu Suleymaan defe naa nit ñi miin nañ ko lool bii nii nag xaw naa wuute ak xaatimu Suleymaan yi nga xam ne moom nañ baaxoo xam koo xamante ni yàgg ngaa gis xaatimu Suleymaan boo seetloo xaatim bi am na ak wuute muy xaatim bu doy waar te xaatim bu am solo di xaatim boo xam ne xëy na tey dañoo ñëw jëmale ko ci wàllu rab waaye mënoon nañ kaa jëmale ci wàllu kaaraange mënoon nañ kaa jëmale ci wàllu wërsëg lenn lu si nekk mën na ci dox
te lenn lu ci nekk tamit bu ci doxee lu ci efficace la lu baax la lool. waa xaatim bi nii nga ko gisee nii boo rëddee xaatimu Suleymaan dugale ko nii nga ko gisee nii rek nga koy dugale moom nag kamaatara la nii nga ko gisee nii kamaatara la. boo ko dugalee xaatim bi nii ba mu yegg ca kaw bisimilah auzu billahi minas njëkk ngay dugal xaatim bi da ngay njëkk bi ni ca kaw auzu billahi minas shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bind aaya bu tëdd bi allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man allazi yasfau indahu ila bi isnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi ila bima shaa wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. nga bind ko ba mu yegg boo noppee nga rëdd xaatim bi dugal ko xaatim bi boo koy dugal kamaatara la nii nga ko gisee nii rek noonu nga koy dugalee. boo dugalee xaatim bi ni sa wetu ndeyjoor foofu yaa ngi fi bind qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sarri waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. sa wetu ndeyjoor saar woowu nga fay bind. boo ñëwee sa wetu càmmooñ yaa ngi fi bind qul a'uuzu bi rabbil falaq min sarri maa xalaqa wa min sarri xaasiqin izaa waqaba wa min sarri naffaasaati fil uqadi wa min sarri haasidin izaa hasada. boo ñëwee ci suuf nag yaa ngi fi bind aaya bu tedd muy law anzalnaa waaye nag yaa ngi commencé wallahu allazi laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wa shahaada warrahmaanu rrahiim wallahu allazi laa ilaha illa huwa almalikul quddus salaamul mu'minul mu'ayyamin azizul jabbaarul mutakabbir subhaanallahi ammaa yushrikuun wallahu xaaliqul baari'ul musawwir lahul asmaa'ul husnaa yusabbihu lahu maa fi samaawaati wal ardi wa huwa al-'aziizul hakiim. boo ko bindee nii ba nga xamante ni xaatim bi yegg na da ngay wut juróom-ñaari reeni ngeer ngay wut. saafara si boo koy kii da nga koy tàngal ba mu xaw a nugg nga jël reeni ngeer yi nga def ci biir naan ci da nga ciy njëkk a naan guddi nag nga koy sangoo. boo koy sangoo fexeel ba sangoo ko fu kawe te bu la dara tiim. boo bindee nii ba xaw a tàngal saafara si jël juróom-ñaari reeni ngeer def ci nga def ci bu ko defee sangu ci juróom-ñaari fan yu tegaloo. bis bu yàlla sàkk boo ciy sangu tamit guddi nga ciy sangu boo ciy sangu da ngay jéem a taxaw fu kawe te dara du la tiim. saafara si bi waxtu woo ciy sangu tamit da nga koy nuggal ba sa yaram ñeme ko. boo ci defee juróom-ñaari reeni ngeer yi incha allah rabbi waxtu woo xamante ni yaa ngi ciy sangu rek da nga ciy naan ba si biir fees nga sangu ci ba mat juróom-ñaari fan yu tegaloo. bu matee juróom-ñaari fan yu tegaloo nga jël reeni xool béréb boo xam ne béréb bu laab la nga gas ba mu xóot nga suul ko fa. diir bu juróom-ñaari fan yooyu nga koy sangoo boo koy sangoo nag bu fekkee ne boroomi rab nga tarab yi xaw a doy waar di ngay gént yu doy waar. gént yooyu bu fekkee ne xam nga koo xam ne ku mën a firi gént la boo ko waxee incha allah rabbi dina la ko firi ci na mu gën a leere. bu fekkee ne nit la koo xam ne xamut ni ñuy firee gént boo ñu contacté ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la ciy dimbale bu baax. muy secret boo xam ne bu am solo la di bu mat a def ngir ne rab de nit ñu baree bari xëy na danse bi dëgg-dëgg sax xamuñu ko. waaye li nga xam ne moom lay yàq ci nit bari na lool moo tax képp koo xamante ni yàlla nattu na la nga am ko jéemale def le tout nga faj ko ba mu wér. bari na nag ñuy wax naan rab munta wér xaw ma nangam ak nangam rab lu mën a deñ la lu mën a wér la. xam-xam moom ki nga xamante ni am na ko moom xam na yoon wa muy jaar waaye ki ko amul rek mooy sikk sàkk ci lu bari. waaye lu waaye mën a wax daal mooy rab képp koo xam ne am nga ko taxaw ci mu dañ ndax lu mën a gàllankoor doomu aadama la. xam naa kon tey secret bi mooy bin leen indi loon di leen bàyyi fii bu ëllëgee ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret boo xam ne dina leen amal njëriñ incha allah rabbi. naa di la wax yow mi seetaan bu fekkee ne abonné ko nga abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax ni ma koy waxee vidéo yi moom ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom noonu gën a yaatu ci la gën. wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi